bokk jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci gën ji xéewal gim ñu xéewale ci mooy lislaam di ko ñaan moom yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñu tënku ci ni nga xam ne noonu lañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëddale di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu saxal ba faw suñuy làmmiñ ak suñuy xol di tooy di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee. gannaaw loolu mbokk jullit yi ñuy waxtaane tomb boo xamante ne bii minbar bi miin na ko waaye nag dañ ciy fàttalente rek ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ne fa dakkirin nafaati dikra dee leen fàttali ndax fàttali am na njariñ te it doomu aadama léeg-léeg fàtte da koy yomb kon tomb bii ñuy wax mooy li nga xam ne moo dajale sunu dund te mooy waxtu ñu di ko wax temps ci ñenn ñi dara ëpp ko solo ci li nga xamante ni moom la ñuy dund ndax lépp loo xamante ne bii moom la ñuy def baa ñu di ko wut wala ñu di ko am ci biir waxtu lañ koy amee kon jar naa fonk moo taxit saa su ne ñun duñu tàyyi ci di ko fàttali ndax ñaare fonk waxtu dana joxe ak texe fii ak fële te sàkku wuñ lu gën loolu ci kaw dendi wi ñu nekk. mbokk jullit yi jullit bi nga xam ne waxtu dafa cher ci ak dund lool xam ne itam nag rôle bi nga xamante ne bii moom lay doxal ci àdduna bi ñu nekk itam te biiram rek la koy mën a doxale te itam nag kenn du xam jéye wala danger yi nga xamante ne bii xam na nekk na ci biir sàggane ko moom waxtu ku ko xamul nag ba yàlla dogal mu jóge fi rëccu da koy dab te fekk ne càgganteem akub doyadeem moo ko tegoon bu boobaa nag dara du ca teg lu may matt sa baaraam rek di rëccu nag di wax ni ko suñ borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne seen mbir noonu la demee nee na ñooñu day dañ koy ñaan ne ko yow yàlla borom bi subhaanahu wa taala boo ñu delloo woon àdduna tey day xëy na lee doonte sax lu néew loolu la ciy waxtu ñu mën a dellu def aw yiw ca lañ fa bàyyi yoon di ñaan itam nag yàlla may leen ñu mën a jariñoo profitoo ci lii nga xamante ne bii mooy waxtu yi man cee defar seen dund gi nga xamante ne bii lu cher la ci ñun ndax ni ma ko waxee woon rek mooy waxtu yi ci la lépp nekk bañ koo neenal ci ay fo ak i caaxaan yoo xamante ne bii la muy jur rek mooy pertang bis penc ci yàlla ñu ci yàlla musul ci loolu itam Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf ci daan faral di soññee ci waxtu ne ko nit ñi di fonk waxtu woo ko ci gënaloon nag moom waxtu julli waaye jëmmi waxtu itam dana wax nit ki warul di bàyyi jenn jamono waxtu wi mu toll te defu ci dara loo xam ne dana ko jural aw yiw tey du ko jural ëllëg te loolu itam nag jullit bu farlu xëy na waxtu lépp mënee su koo màng waaye da nga ci mën a parafitoo ba la ci ëpp mu doon sa njariñ bala nga fee jóge moo tax danaan wax ne jaam bi day noyyam yi muy bàyyi rek muy dem ci caaxaan ci senn saa loolu rek pertaange la rawatina nag bu fekkente ne waxtu yooyu far yàlla da koo natt mu def ko ci biir loo xamante ne bi ak mooy yàlla la foofu nag nee na mooy pertaange ju mag ji yàlla ci yàlla musul loolu nag moo tax day waral jaam bi di mébét niñ ko waxe woon sànq dellu siwaat ci àdduna ngir mën a defaraat la nga xam ne mooy rëcc yi ak njuumte yi ak bàkkaar yi jéem koo dabaatal itam foofu itam lay waxaate itam nag ñafaatu day lañ gën a xeemeem mooy dellu siwaatoon fii ci àdduna doonte kon ne ay waxtu yu néew la lu tax xanaa ñu mën a jëf aw yiw wow dana leen mën a jariñ ngir biñ fi nekkee sàgganoon nañ ca kon ku leen delloo si ñu def ko ngir ñu mën koo dabaata te loolu it day mel ne lu faat la kon
bokk jullit yi waxtoo ngi noonu dafa am solo lool. kenn ku ci nekk ci ñun nag am nga sa waxtu di seet na nga xamante ne bii noonu nga koy doxale mu di la jariñ. nit ki mën na koy doxal ci jariñ ci fàgg loo xamante ne bii da koy jural njariñ di ko jural njabootam. mën na koo def ci loo xam ne da cay sàkku xam-xam ba tey mu di ko jural loolu, waaye mën na koo def itam nag ci ay jaamu yàlla yoo xamante ne bii da koy jural aw yiw tey ak ëllëg. doy na sëkk ci waxtu mu wóor le ne ñaari waxtu wala ñett a ngi nii ci sama kanam de awma ci lenn lu programme ma dem ci koñ toog fa wéetal yàlla sama borom subhaanahu wa taala, tuubal ko, jéggulu ko, sàbbal ko, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ma man ñaan fa la ma bëgg. loolu njariñ la te ñu bari man nañ ko, waaye nag càggante gi moo ñuy dab ba yooyu duñ ko def. mbokk jullit yi, jullit nag boo xamante ne bii bu dëggu la ci boppam, dëggu la itam ci pas-pasam, du am benn temps boo xamante ne bii dana ko mën a sànq ci ay caaxaan ngir xam ngim xam ne charge bi ko suñu borom subhaanahu wa taala teg te mooy takaalif yi yaatu na yaatuwaay goo xamante ne bii waxtu yi nga xamante ne bii moom la ko may sax bu settantalee dana xam ne doyu ko ci. am na benn borom xam-xam bu mag daana wax ne man de bis dañ ne ñaar fukki waxtu la ak ñeent, waaye man damaa gis ne ñaar fukki waxtu yi ak ñeent wax dëgg yàlla doyu ma. kooku yëg gi mu yëg njariñ goo xamante ne bii waxtu am na ko njariñ ak solo soo xamante ne bii am na ko solo. te itam dañuy wax ne lépp loo xamante ne bii wéy na ci jamono dootu dellusi, te lépp lu la faat dootoo ko mën a remplacer. kon ku yàlla mayum xel nag nga xam loolu, da ngay góorgóorlu ci dëgg gi, jéem cee jëf ci sell ba yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal la ci aw yiw. te it danay faral di wax ne àdduna bii ñu nekk ak alaaxira jëla ñuy séentu wutuñu fi lenn lu gën wiiw, moo fi gën fii moo gën fële. kon nag góorgóorlu ci fàgg ko am na solo lool ci jaam bi. te rëdd yi ñu suñu borom subhaanahu wa taala rëddal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu feddlil ñu ko, yaatu na lool ci ni ñuy fàggoo aw yiw. kenn ku nekk war nga ko mën a xam. mbokk jullit yi, ci loolu itam nag danañ ci wax ci li nga xam ne moo tolloo itam jamono. buñ seetee noonu suñ jamono jii ñu nekk, waxoon nañ ko fii nu toll nii ñu bari ci suñuy ndaw seeni waxtu ñu ngi koy sànq, rawatina suñ ndaw ñi nga xam ne ñoo doon jàng ci daara yu kawe yi. ndax daara yi tëj na, te ba mu tëjee itam li ñu seetlu mooy ubbi nañu arène bi. kon nag nit ñi nañ mën a def dañu foofu, te foofu moom la fay jógee kenn ku nekk xam na ne violence la ak na génn di commentaire rek, di wax a wax ba wax nelaw jot nga nelaw, dara du ci génn luy doon njariñ. kon yooyu itam nag jar naa bàyyi xel, ndax mboolem suñ mbokk yi ci Afrique ak ci àdduna bi seeni doom ña nga ca l'école ya di def ay formation loo xamante ne bii moo leen di jural ay njariñ, waaye sànq ñu seen waxtu. ña ngay jàng loo xamante ne bii mooy jural njariñ xeetu. ñun nag sunuy gone yi jàng fii ne mooy ñi nekk ci njàng mu suufe ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, yàlla sàmm leen ñu continuer njàng mi ci njàng mi am njariñ di dellu njariñ itam ci réew mi ak ci xeet bi. waaye yeneen yi nga xam ne ci la ñuy jëf suñ mbiri àdduna di ko doxal, gis nañ ne taxaw na fi mu ne. risque boobu nag ku ko mën a seetaan mu toll ci juróom-ñaari weer, wax dëgg yàlla dëgër nga aw fit. ndax àdduna doxewut noonu, àdduna day dox ci gaaw fi mu toll nii, ci gaaw a gaaw lay dox. kenn waru cee sànq waxtu wu toll noonu ci say ndaw mu wóor la ni ñu ngi toog ba ñenn ña jaaxle ba yàq yaakaar nekk ci yeneen. kon loolu itam ci biir waxtu nañ ko ci fàgguwaale, ndaxte kët am solo waxtu da caa bokk itam. loo cay romb itam ni ma ko waxe woon mi ngi jógaale itam nag ci sa dund, waaye mi ngi jógaale itam nag ci sa man. kon yooyu itam jar naa bàyyi xel loolu. mbokk jullit yi, suñu borom subhaanahu wa taala daf ñoo soññ wax ñu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, rikk waay taxaw leen seen kémtulaay kàttan ci fegal seen bopp ak fegal seeni njaboot ak seeni ñoñ sawara wow la koy xam bu ëllëg mooy ay doj yoo xam ne yu tàng-tàng la, yàlla ci yàlla musul. kon loolu itam taxaw ci baax na loolu. waxoon nañ itam ne waxtu moom maanaam temps alal la joo xamante ne bii ju ñoŋo-ñoŋ la.
la ca des rek mooy borom jëfandikoo ko waaye itam waxoon nañ ne itam waxtu ngànnaay la ci loxo boo góorgóorluwul ba dagg ca looy jariñoo boo yeexee dana la dagg kon nag góorgóorlu itam nag ba dagg ca loolay jariñ moo gën mu dagg la ci loolu itam nag ñu wax li nga xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tënkaloon te Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu defal na ko ci ay bayit ngir mu gën a neex a mokkal yooyu def nañu woon rikk waaye yéen na ngeen góorgóorlu ci juróom bala leen na juróom yee raw juróom yooyu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan digal ay sahabaam di leen ko faral di fàttali nii ñu taxawee di leen ko fàttali juróom yooyu dafa waxoon ne fi nit di toll di mane dëgg mooy ak ndawam kon ndaw googu rikk waaye parafitoo ci ndax ak maga ci topp te kenn ku nekk xam na ne mag ñi ci ëpp lottu nañ beneen bi ci des mooy ak wér te ak wér itam du wéy kon wér googu nga am rikki waaye góorgóorlu ci ndax ak wér dee ciy topp te bu wér di ñëwee dootoo man ñetteel ba itam mooy li nga xamante ni mooy am koom la yàlla may muy lu néew ak ka bari góorgóorlu ci ba def ca loo xamante ne bii dana neex suñu borom mu jariñ la tey jariñ la ëllëg ndax mu am googe kat ak am googa lu mu yaatu yaatu ak ñàkk cay topp te ñàkk googa bu ñëwee dootoo ko man beneen bi ci des te mi bu am solo moom it mooy ak jot nit du ci profité rek di def lu ko neex ndax jot goo gis jot dee ciy topp te ak jot ci nga mën a defee dara kon bala ngaa jote di gaawal nga def ci dara juróomeel bi nag mooy bi nga xam ne mooy dëgg dëpp gi te mooy dund ak dee dund gi rek la yàlla may mu gàtt mu gudd nga mën a def lu lay jariñ kon góorgóorlul ci dund gi ndax dee cay topp ndax dund boo gis dee cay topp kon yii nag ay mbir la yoo xamante ne bi ay laaye biir la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko laaye biir sahaaba yi suñ mag ñi baax ñi daan ko laaye biir ña nga xam ne ñoom lañ jamononte lool ñu di ko fàttali di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim may nu xel ak xol mu ñuy jëfandikoo waxtu ba suñu waxtu di dem ci neen